liggéey bi yomboon na. non yombul liggéey moom boo ci duggee bëgg lu baax du yomb benn liggéey yombul waaye ñi ngi santaat Serigne Béthio bu baax nag ñi ngi sant bu baax ndax li mu ci bëggoon yàlla defal na ko ñi ngi sant yàlla bu baax. kan mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune. Serigne Saliou Ndigal Thioune mooy Serigne Saliou taawu Cheikh Béthio baax bëgg njaboot sama xarit bi. waaw tey damaa gis tey bi dag yi dikkee Serigne Saliou Ndigal Thioune kanam gi souriant bég ndax dafa bëgg ndam gagneur la ma gis ne tey am na ndam fa Serigne Béthio tëdd bég na ci Serigne Saliou Ndigal Thioune. Serigne Béthio bëgg na ci moom ndax ñaanal na ko avant moo def secret bi Serigne Béthio bëgg na ko ñaanal na ko te lii moom at mu ñëw rek day dàq nag at mu ñëw nii lay mele parce que mérité na ko te mérité na it lu ko raw waaw ñi ngi ñaan rek ci barke Serigne Béthio mu yàgg ko ànd ak ay taalibeem ànd ko ak ay mbokkam ànd ko yéen ñi nga xam ni fu mu jëm nag fu mu egg rek gannaaw yàlla yéen a ko fa eggale waaw mi ngoog yow it ñi ngi ñaan si digg ak Serigne bi suñu borom gën la ca may ndam ndax da nga koo jàppale taxaw ko ndax nopp amul kubéer te nag doorte dañuy liggéey waaye ay murit lañu ay taalibe Serigne Saliou lañu nga ñaanal la ba nag Serigne Saliou Ndigal Thioune mu gudd fan ndax guddee fan saw cat bàkku di la Serigne Saliou dama koy ñaanal chaque jour Serigne Saliou muy lii ak leneen Serigne Saliou dama koy ñaanal toujours dama ko naan yal na nga sutee say maas ni gëleem sute bëy amiin barke Serigne Touba su ma ko waxee mun ma bi lay yaa rëy ay wax waaye kuy gis rek war ngaa xam dama koy ñaanal na gudd fan wér gu yaram maa ngi koy ñaanal lépp daal lépp lu mu dugg rek yal na ko ci yàlla defal ndam amiin ci barke Serigne Touba barke borom màggal gi te ñu yàgg ànd nag gën a soxorloo ne asamaan ak suuf waaye ma koy gën di bëgg rek nag dégg naa ci yow ñëpp a bëgg maa gën a bëgg ci yow da ngeen koy laaj bu at mi delsee soxna si bu dàq nag yi delsee xel dana dem ci Cheikh Béthio Thioune bu ngeen tollee fii xel dem ci Serigne Béthio yaay booy ma ne bu at mi delsee xel dina dem ci Serigne Béthio ndax lii yéen ak moom yéen a ko daan ànd bu ngeen di fàttaliku Cheikh Béthio ci bis bi lu ngeen di yëg. cheikh bi nag moom bu ma waxee ci moom rek du egg waaw cheikh bi moom mënu ma wax ci moom barke Serigne Saliou. kon liggéey bépp Serigne Béthio la. Cheikh Béthio mel noonu ci ñoom. waaw loolu laa xam Fadel moo tax ma dugal question bi ñoom noonu lan mel ci Serigne Béthio amuñu sago ci Serigne Béthio xam na ne lépp mooma nag loolu lan xam. ñaari baat ak soxna maa lu toog tudd Serigne Béthio mu tudd nga jooy waaw. bi ci wax du wax ci Serigne Béthio. ay ca kontaan nañu mi ngi noonu. am tey gis nga ko. boo sànni mbatt mu takk gis nga gileem yi nag yaa ngi ñëw. ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune at mu jot nii la koy defee at mu jot nii la koy defee Salim Saay kii nga gis nag moom mooy bras droit Serigne bi sama waa ji jaar naa ay saara baaba dina def bàyyi ci jàpp nag yi kéemaan ak cant la mooy Serigne bi amul tànk ginnaaw lépp lu defoon daaw rek ren romb nañu ko ci barkeem moo tax ñu ngi santaat seen Béthio bu baax a baax lépp waaw lii bi ñëwee looy fàttaliku Serigne bi sama xel Serigne bi képp lay nekk waaye rawatina bis bi saa bu ñëwee suñu xel ci moom képp lay nekk donc bisu cant la jërëjëfati Seydina Seydina ngi ñëwoon maa nga raw waaw ndigal loo ma jox gën a doxal noo ko bëggee noonu laa koy def jërëjëf Thioune moom sama waay la Seydina Thioune waaw at mu jot loolu la may wax ne ma yow maa la engagé del doxal mais ni ngeen ko gisee Salim tey ni ma la ko waxee ñi ngi en direct ci jànnatu gis nga ko fi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou kër Serigne Béthio Thioune nu ko waxee Serigne Saliou Ndigal Thioune nag wuutu ko fii di xalifaam at mu jot nii la koy defee macha allah ànd ak ñëpp ànd ak taalibe yi ànd ak mbokki jullit yi ci dàqum nag yi kii ngeen gis nag ñaaxarañ ñoo ngoog Fadel. waaw sama xarit bi. waaw ci loone sant Serigne Touba ak Cheikh Sall. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bay dóori poñ. waaw tey ñu del si waat jànnatu Mahwa ni ñu koy defee at mu jot fii nga xam ne mooy jànnatu Serigne Saliou bu at mi del see nii la koy doxale rek yokk li nga xam ne mooy la fi bàyyam bàyyi woon ànd koog taalibe yi ci màggalu Serigne Touba bi. waaw xam nga à door de liggéey bi nag ay jullit lañu. waaye ay taalibe Serigne Saliou ma jël la te ku ma xam nag Serigne Saliou. may damaa bëgg moo xam tey
tey damay bañ a saalit ndax li bi naan ko sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf Serigne Saliou ma la gënal man moom laay nooyee tuddee ko sama taaw tey daal li de sama xol bi ci métier mënu ma koo wax Serigne Saliou nag am na ndam ndax nee naa ko doon nga sa baay doon nga sa baay mbay baax am na solo lool waaye dem te bàyyi ku baax lu am solo la boo demee bàyyi ku baax loo rafet la bu ñagal la ko Serigne Saliou ndigal tur nii lu la jëlee ma bàyyi ñag la ko yaa sagal cantaaku ni yaa dimbali cantaaku ni yaa sagu cantaaku ni yow la cantaaku di bëgg yaa luy bëggal li lu bëgg cantaaku ni ci loolu ko mën a amee ñu ngi ñaan mu gudd fan te wér doon na nga baayam doon baayam mat na sëkk Serigne Béthio yàlla na gudd fan yàlla na ndam la jik yàlla na yàgg am ndam barke Cheikhul Khadim dëgg naa ci yow yàlla na nga am jàmm mbay yàlla na nga am jàmm maa kon ñu cëppeelu ay ca gars yi faaw ñu cëppeelu wala ñu xaalal ñu jàll xool nag ah loolu la ñu war a def ay ca mënta ñàkk nan ajal ndax Malick ndax dana mën a cëppeelu ah Malick yàqu na Malick yàqu na mbokk yi ba tey xaar leen ko ah ndeysaan ba tey yéen loolu may dégg neexu ma de dama jël taawu baayam bi ànd ak moom ci liggéey bi tey bi ñu dàqee nag yi Seydina ndim la doxe ba jëlatu max waa loolu nag di wane loo xam ni maanaam képp koo gis te bëgg lu baax rek nga xam ne Seydina lu baax la waaye Serigne Saliou ndigal cuul antamari gànna par ma jigéen biram farba samba saneex sàppen dem ko jërën jonga may kàddu ngéwal bu Cheikh Béthio ñëwaatoon duñu ko jakkas ndigul toogaay baax na rek la koy wax Ismaïla waaye li ma bëgg a wax maanaam moom dama ko bëgg a wax tabaarakallaahu li Modou wax doy na sëkk waaye Seydina cuul Seydina jërëjëf parce que booy wër nit ku baax di wër as gor ku mën lu baax ku nangu kilifteef ku am taalibe ba yegg si fa tabaarakallaahu Seydina mii jàpp ko bi ma ko séenee léegi fa tabaarakallaahu ca daral ga mu tax la ko saay gi sol dàll ko di jiital nag yi fa tabaarakallaahu it bi ko tabaarakallaahu macha allah ci taawu baayam bu baax bi sama yaram dafa daw Seydina nag as gor nga Seydina nag nit ku baax nga Seydina nag ku mën lu baax nga Seydina nag fa tabaarakallaahu bu Cheikh bi del satul jag na doo defaat sa waay yàlla guddal sa fan waaye bi ma ko séenee léegi bu dugg ci kanam woote bi déewoon teg fa tabarakallah xalifaam bu baax bi sama yaram dafa daw yàlla guddal sa fan yàlla war ko yàgg a fekk at yu bëree bëri ci barke Seydina Muhammad kontaan nañu macha allah